بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين تبارك يا ذا الجلال والإكرام الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله مولانا لهدية والتوفيق وأرشدنا إلى سبيل الرشد والثواب وصلى الله وسلم بأشرفهما وأكملهما وأتم سورهما على خير بني بشر صلى الله عليه وسلم مبوك جلتي مبوك تلسبكتاتيري السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تفسير عبد الرحمن مانجل أهلي الحمد لله رب الأرباب ومقدر الأسباب وخالق خلقه من التراب وجاعل صدور أوليائه الأحباب خزائن الأسرار والأحكام وصورنا كما يشاء في الأرحام سبحانه وهو العزيز الحكيم المدبر الخبير العليم والصلاة والسلام على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد الذي إذا رأيته لرأيت وجها قمريا وجبينا أزهريا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شريف ما من أيدها تسيدف من التيكور يخونا لجب فتبارك الله نوتي مانكي فرم أها وكان الحمد لله رب العالمين يدم كنت نتي يدسون إن شاء الله نيغا خمتني سيدنا عثمان رضي الله تعالى عنه زي نوريني يالنا ني يالا فايل سيدنا عثمان سيدنا عثمان يالا كروس يوننتي بي روسكو اي ملاكم روسكو يوننتي بي ني صاباي واي واي روسل لين سيدنا عثمان ندخ توغام بوم مو توغون موم صلى الله عليه وسلم بو جيك با بو تارو با صابا ييب وركو عمر ياكسي مو جوك نويوكو مو توك نويوكو عثمان mu nuyu ko Omar mu nuyu ko Abu Bakrin mu nuyu ko Ali mu nuyu ko waye bi Ousmane assalamu alaykum mu defarat togayam defarat bu mu jek bu mu rafet mu nuyu ko nuyu bu jek bu rafet ñu ne ko wa lutax nga defal li Ousmane mu ne ndax kat Ousmane yalla ko rus ay malakam rus ko wax deug yalla yonentam du def ludul rus ko di ñaan sa bay ñu rus ko kon sayyidna Ousmane momu radiyallahu ta'ala anhu nga xamanteni yonent bi da ko fonkona fonk ba yekati domam may ko bu jigen mu genn adina mu yekati wat benen domam bu jigen may ko lolo waral ñukay wax Ousmane Zinoureni borom ñaari leer yi ndax domu yonent bu nek leer la te ñaari domu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mom sayyidina Ousmane denc na len bi nga xamanteni yonent bi neena bëgg na ñatt Abu Bakar ni bëgg na ñatt Umar ni bëgg na ñatt waye sayyidina Ousmane tamit neena bëgg na ñatt فلما سمعه سيدنا عثمان رضي الله تعالى عنه حبب الي من دنياكم سلاس نينكو لان من افشاء السلام واطعام الطعام والصلاه بالليل والناس نيام تفسير عبد الرحمن نكو ديك بارك الله شريف يالنا يالا فايلا امين يا رب باتاي دال دا فا ملني ياغي بوكي جولي دي سا كيت كيت بي باتاي رك كيت بي لا نيك دي كون دال بابا ك ملنا ني سانغ بي ويتنا ويتنا بابا كير ويتنا عمر ويتنا عثمان ورا ويت مو ديس دي عثمان لو ويت موني بي جيك موي افشاء السلام سيدنا عثمان يسال رضي الله تعالى عنه يالا نكو يالا فايل امين يا رب عثمان نينا مان بوكنا سي بن بيغا خامتاني موم لاي جيكا ويت ليما بڬ سي ادنا بوكنا سي افشاء السلام سيول نيو واو مان غاني افشاء السلام سيول جام شريف خمغا نيو موي جام كو امالو جام دوكو نيو كو امالو جام دوكو نيو mota l'islam dafa bëgg nuyo xolal li yalla digg lepp ci nuyo yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tok ba mu yag Abu Bakar ñew set ci ko muniko Babakar xana dajé wo légui la fi Jibril joggé néna borom be ko yonni won néna ñaari julit yu dajé ku jëk nuyu sa morom mu tabaxal la palais bir aljana Allahu akbar Babakar genn Omar jaar benen bedd dugg kër yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam nabi niko dajé wo Babakar muniko dedet muniko ah lolo tax Jibril légui la fi joggé da genn rek Babakar ñew Babakar dem nga ñew suñu borom yoni won Jibril neena ñaari julit yu dajje ku jëk wax sa morom assalamu alaykum mutabakhal la palais bir aljana Omar momit genn ngon jot Babakar di dox Omar di dox ñom ñaar ñu dajje ci mbeddi Madinatul Munawwara wala Makkatul Mukarram biñu dajje Babakar di xaar Omar nuyu ko Omar di xaar Babakar nuyu ko malheureusement ñom ñaar kenn nuyu ci sa morom ndeysan Babakar bi ko Omar nuyu wul nak mutit waxu rek dem kër yonent bi Omarit tit ci ñak nuyu bi ko Babakar ñak nuyu waxu jëm kër sang bi sallallahu alayhi wa sallam ñom ñaar ñepp ñu ni teul aksi
Babacar ak si ndaysan ak joyam ya xol ba dafa oyofon dafa gawon joy ndaysan ñew rek xol sang bi joy sang bi ni ko lan la mu ni ko ah man day Omar la dajel nuyuuma te xawma luma ko def manina ñew ci yow nga lajel mako budé dafa jëre tuup ma tuup Omar ni ko man lolo ma indi dama dajek Babacar nuyuuma ma ñew dila laaj pour nga lajel mako nan la bu jëre tuup ma tuup ndax du sama morom ndax Babacar magena man wëpp fukki at Babacar sigi xol sayyidna Omar xol sang bi sallallahu alayhi wasallam ni ko xam nga lu waral nuyuuma Omar sang bi ni ko lan la muniko dama genn sa keur ci suba nga ni jibril ñew na fi neena yalla ko yoni won suñu borom neena ñaari julit yu dajje ku jekk wax sa borom assalamu alaykum mutabakhal la pale bir aljana bima dajje ak Omar nak sama xel dem ci pale bobu ma yene ko Omar mani pale bi dal duma ko jël di bayyi Omar comme ki jekk nuyo mo koy am na bayyi Omar mu nuyuma bu ko defé ñu man ko jox pale bi ndax tay buñu ñime genn di julli ci biti Omar tax Omar jël na domam may la donte may na la sama dom Omar tay jambar la jo xamanteni buñu ñepp bayé mom motax donte lay mako jitu ci l'islam mané ko duma jël ben palé diko bayyi Omar momit joy ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam giñ na ko ci borom bi nga xamanteni sama noy gi genn bu du gaté mom la neex li tax nuyuma Babacar dama ni Babacar ma jitu ci l'islam Babacar lu mu am ci alal def nako ci yow Babacar ñun mayna la sama dom waye kamula may mom xale la muy Aisha ya ba mulay may kenn ci ñun mayegula mani nak yalla du tabax ben palé ma diko jël di bayyi Babacar lolo taxone mani na bayyi Babacar nuyuma pour meuna jël palé ba Allahu akbar xolal ma bi bëggante bëggante kenn mënu la wax li la han wa yu'siruna ala anfusihim walaw kana bihim khasaasa julit même bu amé soxla ci benn mbir mbokum julitam ñew mu yek ni soxla nak ko daf ko koy jox wa man shuqa shuha nafsihi wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun fa ulaika humul muflihun suñu borom neena ko xamni nak fegal na la nay ba li nga xamni lu bax la sa bop rek nga ko yene ko xamni fegal na la lolu ba dindiko ci yow yalla dina fa ulaika ga yoyu ma defal lolu um ñom al muflihuna ñoy ñi texeñi am nañ ci yalla boole gis nga ñom ñaar kenn ku ne limu wax moy sama morom la yene pale bi mo taxone may xaar mu jekk ma nuyu jibril ni cipp deesan ne sang bi inna rabbaka yaqra'uka salam sa borom nuyu na la deesan neena ben pale la tabaxone diko wajjal ki nga xamni mo jekk nuyu waye ñaar ñi seeni xol ak seen beugante taxna tabaxna benen pale légi nak ki wax assalamu alaykum dinañ la jox palé ki di wa alaykum assalam dinañ la jox palé lolu mo waral bo rombé sa mbokum julit niko assalamu alaykum ñu ni la force la nga niko wa alaykum assalam ndax wa idha hayyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha inna allaha kana ala kulli shay'in hasiba lolu waral sharif nuyo bimu doone sunna dello nuyo dafa don farata waye nak legi yak nañ ko ndax bobu assalamu alaykum la yu bare bare yak nañ ko xam nga assalamu alaykum moy nuyo legi loy deg bonjour bonjour bonsoir ñene ñi ni bonsoir ñene ñi ni how are you ñene ñi ni how are you nu mbadda ñene ñi ni nu mbadda ñene ñi ni ba jam nga yendo may legi sa dem na ba bi lañuy def legi ni da ngay ñew sax ñu ni leni legi bobu lañu jël waaw te bobu du tax am palé bi tax am palé moy assalamu alaykum mota sayyidna usman ni ifsha'u salami siwol nuyo moy siwol jam bokku na ci lima gëna bëgg cheikh mamin ayda wa tafsir motax yonnati bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ben hadith bu wër ne man bada'a bil kalam qabla as-salam fala tujibu neena bu nit ni deret ci mbolo te nuyowul bu laaje laajuk am xagn len ko waye bu laaje laajuk xam bu len ko tontu mune ndax laaj ñaar la laaj pour bëgg am wala laaj pour bëgg xam yonnati bi nayul ñakul teggini tam nit ñaan la nga am ko war ko defal defaloko day nduru nay nit laaj la nga xam war ko tontu tontu woko day nduru ñak teggin motax yalla tel ko jajj ci alquran ne ko alam yajidika yatiman fa awa muneko amune kon bok fa amal yatima fala taqhar munewati ko wajadaka dallan fa hada muneko amune kon bok fa am sha'ila fala tanhar yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ne dama bëgg ngeen bëggante ndax lan tadkhul aljannata hatta tu'minu waye walan tu'minu hatta tuhabbu du ngeen dugg aljanna muk fi yek gemulen waye munu len gem muk fi yek beugante wulen te nak bu ngeen beugge beugante da ngeen di siwal nuyo sen bir afshu salam bainakum kon na ngeen siwal nuyo sen bir nuyo nak dafa am solo ndax bo nuyo di maye mok maye yam di garat ndax bo maye kula xamul won dina tax mu xam la bo maye kula beugul won dina tax mu beug la waye bo maye kula beugul dina tax mu gën la beug waye rombu nit nuyu ko dafa am tiyaba tiyaba bu bare bare waye yow mi nga xamanteni yow luñu nuyu budé assalamu alaykum la moy assalamu jam yalna sempé ko ci yalla and ak yermandek barké dal ci yow ko wax assalamu alaykum warna la ñëmé
warna la mëna exposer bopam ndax likay lool waratul joggé ci yow ndax boy wax lolu assalamu alaykum nang ko wara gëm té muy dëgg ci yow moy sa xol waro ci dencal kenn ludul yiw ñepp yiw nga len fa wara dencal motax yalla nan lima taquluna ma la taf'alun lutax ngeen di wax lu ngeen gëmul kon assalamu alaykum bi il faut nga gëm ko wa alaykum assalam bi yow tamit dang ko wara def par force la nenañu bu fekente ni da nga amanté ak borom jikko mu leer la ni boko nuyo dula fay neena boko rombé bu ko nuyo ndax boko nuyo dula fay bu la fayul day am bakkar té yow boko nuyul amo bakkar amo tiyaba waye boko nuyo am nga tiyaba bu bare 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 waye mom bu la newul wa alaykum assalam mom day am bakkar kon nak il faut que lolu itam ñu xolaat ko bu baakha baax wara jangaat bu baakha baax ci côté bobu waye di nuyo wax deug yalla xol tam ci sen imam fonk ko ndax bo dekké ci koñ da nga wara ñew nuyu ñep koñ bo dekk da nga wara dem séti imam bi nuyu ko séti chef de quartier bi nuyu ko xol sey dekkando nga nuyu len fonk len ñu xam la ndax ëlëk bu dara amé kenn du jitté ci yow ci lu sey mbokk té nak bo génné adina jakk bi ci sa koñ fa lañ lay tek imam lay ñew dila jullé waye jeunesse bi dam leen koy wax ñi jël bal yi di door imam nañu bayyi xel imam bu baaxa baax ndax kat imam bi bo génné adina même sa sëriñ bu ñëwé ci jakk ji day cëral imam né ko imam comme mo doon julli ci yow julli juroom jillé ko bu la imam di jullé nak buy jang tafsir ci suuf lay jang ndank lay jang té limuy jang yépp ci suuf la koy jang bo nékkon ci koñ ba nak nono won imam jaxaso won ak imam xam nga bu kabaré kabar yoyu ñenti kabar lay kabar buy jang ci suuf lay jang allahu akbar yalla kuma la jëlone ngi ni parce que bu kabaré day né yalla ki sa jam la sa doomu jam la yow yalla jéggal ko lool lay wax di mais ci suuf la koy wax waye yow bo nékkon ko xam da nga lakkalon imam lool mu né allahu akbar yalla ku lakalé wo ngi ni kuma la jëlone ngi ni duma ko yu ko kenn dul atté motax nañu bayyi xel bu baaxa baaxa baax nitu diiné yi ndax bo juddo ñom ñolay tudd ci boy tak ñom ñokay légaliser ci walu yalla waye bo génné adina ñolay ñaanal ñek yalla kon di len jox ciir di len hormal nek na lu am solo Allah tafsir Abdurrahman barakallahu kon mbokki julit yi xamna dal ñu ngi len di taggu ci seen waxtaan seen sokoru koor fi ci 2S TV waye dal tem bi ñu len andil tay muy bëgg bëgg sayidina Ousmane ñett la bi ci jëk moy ifshaa salam si wal nuyo nuyo dafa bari jeriñ fa tabarakallahu gis nga suñu borom subhanahu wa ta'ala buñu duggé bir aljana day yabal malaaka yi ni dem leen nuyu leen malaaka yi buñu duggé ci bir ñew fekk ñu bir aljana xam nga lu ñuy wax salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin ta aljana neex la de yalla nañ ci yalla bo gorug lebu gi dafa fanan ci jang warate kat bi di warate netali aljana ni mu neexé mu ñibbi rek fajar gi mu yé doomi jog leen ñu ne ko wa papa lu xew tay ba nga ñuy yé pour ñu jog julli fajar te daaw ko def mu ne aljana dafa neex ndax firi kat bi neena aljana amna ay ganar yu fa nek yo xamni ñoy ray seen bop suqi seen bop butti seen bop roof seen bop ba pare di wër di naw naan kamay lekke te dama bëgg ñu lek ci ganar ya ko yalla yalla yobbu aljana salamu alaykum tibtum wa dkhuluha khalidin kon nak bu suba jëm inshallah bu suba jëm jërëjëf tafsir abdurrahman